won nga ma ne ni ma la soppee yaa ngi jëlaat cofeel googu di ko delluwaat ci man lu bari boole nañu nag man ak yow mooy man bëgg naa la lu yàgg di la topp te jaxasoowuñ bañ jaxasoo nga wonaat ma loolu ba ëpp ba mel ne danga maa ëppale ñu wëlbatikuwaat maa ngi yow am lu ñu waxante ci kóllëre nga dikk fii ci sama kër defal ma guddik ajjuma yàlla dogal ñu am lu ñu weccente ci loo xamante ni nii yëngal na ma ci wàllu baatin jërut wax bërki démb nag ma am nag leneen lu ñu gën a boolewaat loo xam ne loolu day mel ne kon bu fekkoon ne ab këyit la buñ defar ba mu jekk signé nañ ko ndax xàmmee nga téere bi xàmmee nga ko suñu sew naa téere bi ku ko moomoon maa ko jox sëñ Muntaxa koo ko joxoon la sëñ Muntaxa téere bii sëñ sew naa moo fi ñëw barki démb fekk ma ci sëñ Muntaxa jox ko addiya sëñ bi jël téere bi ci ay loxoom bañ duggee ci biir mu jàng ci lim jàng ba noppi joxaat ma ko ne ma yaa ko yeyoo Nuuru Daarayni bi sëñ Muntaxa moom ko jox ci loxoom te sëñ seexu naa mii moo ko jox mi ngi nii loolu nekk loo xam ne meneen mbir la kon xam nga ma xam loolu rek moo tax ma jël kàddu di ko yëkkati bala ngaa dem kon mel na ne man li ma bëggoon am naa ko waaye yow li nga bëggoon am nga ko yàlla na sëñ Touba taxaw wër la fépp foo mën a dem xam nañ ne sëñ Touba mi ngi ci yow sa baax sa yar sa teey sa sellal sa bëgg sëñ Touba mënuma ko ñàkk seere lii rek nag laa la amal ndax man awma lu ma la fayee awma alal ju ma la jox awma let li ma la yéene nag moom làmmiñ jërul mu di ko tudd yàlla nañ yàgg rek yàgg bawul dara jërëjëf Mbaj damaa jëm Mbuur ca bis bii at ba jot man ak yow ñooy bokk liggéey bi ngay wax fii may wax fii wax naa ko sëñ bi léegi dama ne ko ñaan gu nangu day sonal boroom bi ma ñëwee fii commencé di nab nabi boobaak léegi sag ñaan jógut ci ñun loolu moo tax 6 heures laa fi ñëw ba léegi Moussa Diop mii leer na ko ni man ak moom oto bi ne yóbbu 22 heures lan ko waxoon barke sëñ Saliou Moussa Diop mais journaliste Moussa Diop journaliste ànd ak Moustapha Dieng journaliste bu RFM yow nag sëñ Moussa boo gisee ma teew kaneen teew sa jukko la ndax fii waxtu wu nekk lañ fii ñëw ngay taxawal lu mel ni gàmmu gii buñ ci xamee sama jëmm ji ma dugg ba génn te waxuma ñu bari sax dañuy defee ne maa yow dañoo meroo ah gaa yi lu ne la ñuy wax te sa bis bii ku fi ñëw boo yokku dangaa wàññeeku Ahmadou Seen ne kafale daa def tey boole na ci was def nan ataaya te leer na ma ne meewa ngi nii ku yokkul nag dangaa wàññeeku saara ngi nii fam jóge sori na daw ay kilomètre jaxasoog sëñ Moussa lam saf ka ko macca ko xam jëmm ji dama ne ko fi nga bokk xam nan ko Masar sëñ Ibrahima Diop vrekaanu Serigne Touba wëlbatiku nag Serigne Touba di la déglu sëñ Touba di la déglu mooy sëñ Mountakha ku ne bëggoon na booy wax Serigne Touba déglu la te Serigne Touba mooy sëñ Mountakha mooy doomi Serigne Bassirou Serigne Mountakha moo yor xalif général de Mouride wax ku dem ma dem ku demul ma dem bëgg alxuraan bëgg xasida bëgg nag bayit yi Serigne Touba daal déglul samaam nga di ko déglul xam nga ni sëñ Mountakha toog bay wéet fa toog yow ku ne bëgg na ko photo bii nii nga ko def man da ma soñoon suba ma def ko man nag xam naa la sëñ Moussa nii oyof na gaaw naa ree waaye darajey borom Touba Mbakke njaay mu lamb moo ci gaaw waaye waxantuma waay gàmmo ñaari programme laa ci daa am tey boole naa ci Mbuur programme bu bees tàq la ca dan naa fay Moussa Diop nga ne barke Serigne Saliou Mbacké kon nag sëñ Cheikhouna jërëjëf sëñ Cheikhouna déggal ki naan ma jógal taxaw maa ngi jégalu waa daayira bi Tafa muy Cheikh Mouhamadoul Mourtada Cheikh Saliou Mbacké mu baax ma ay waxam ku ne xam na ne bu nee màggal gi lim ci teg mooy gàmmo gi te bu màggal gi amul woon gàmmo du am Serigne Touba nag daa màggal gàmmo
Serigne Touba daa màggal gàmmo ca moom kat màggalam gii gàmmo de tey ku ne woote sëñ Moussa woote na ñu ngi gàmmo fii keneen a ngay gàmmo fee waaye màggal gi dëkk bi am embouteillage nag yi ñëw saxaar yi ñëw avion yi ñu wàññi ko Ahmadou Borom jaam ñi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul grand marabout numéro 4 borom yëru yu weex yi Cheikh Ahmadou Bamba borom xaftaan bu weex bi Cheikh Ahmadou Bamba borom xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba borom nuuru daare ni jës boobu xaddimaat borom sindi bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul fréquentation gaynde moom keneen ku fa taw ànd ak gaynde montage la gars yi dañ koo jël yóbbu ko Mayombe mu jaaxal leen ñu rëppatal ko yóbbu ko Dawme mu jaaxal leen ñu yóbbu ko Baafali mu jaaxal leen mu julli ca géej ga nag taxaw moom keneen kun bokkul ab sëriñ ñoo la gënub sëriñ waaye nee ma wax nga dëgg keneen kun bokkul ab sëriñ ñoo la gënub sëriñ gars yi tubaab yi kun masaa jël yóbbu la booy ñëw def na lay ci kees Cheikh Ahmadou Bamba ñëw taxaw ci waax mi ci woo maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam mag gaawaan xanaa xamoo li Serigne Touba wax Seydina Muhammad borom guddi gi ñi ko wax bari na waaye ku dul Serigne Touba li nga wax Seydina Muhammad man nga koo def ci mbuus gàddu ko est-ce que wax naa dëgg ku dul Serigne Touba li nga wax borom guddi gi man nga koo def ci nar gàddu ko 7 tonnes 500 moom moo tax yonent bi ñun dañ koy santale Serigne Touba ñun yonent bi dañ koy santale Serigne Touba moo tax ñun sant nan la bis bii boo gisee ma ñëw toog fii sa wet lam saf ka ko macca ko xam damaa ñëw ni la sëñ bi damay géwal di géwalub Serigne Touba nga ne ma dana baax may géwlu jànkat yi li géer ñi bari bari lépp man da ngay dégg géwlu jànkat yi sëñ Fallou xanaa loolu tey nga ko mas a dégg loolu war nga cee def dara géwlu jànkat yi nga xam ni ñun lu ñu am rek ci Serigne Touba leen ko am moo tax Ousseynou bi naan ma xaaral dama ne ko yow da ngay sama rakk ñu bokk liggéey bi nga bokk ci kër gi su ma ñëwee jiite la topp sa ginnaaw waaye bu ma la nee ma dugal seexu naa rek dangaa xam damaa jamaat bërëb ca nag fii bu ma ñëwee danaa yëkkati kàddu ba nga dégg ma Njaay yàlla na yàlla guddal saw fan sëñ Moussa sëñ yi daal yàlla na taxawaay bi yàgg ci barkeb Serigne Touba as gor nga ab jullit nga ñii li waral ñu ñëw dan laa xam ci kanam Cheikh Mountakha te tey jii wax naa léegi ni awukat ak i rajo moo gën a jafe gàmmo ay awukat ak i rajo ñooy gën a jafe gàmmo màggal sax ay rajo mën naa am waaye gàmmu gi awukat ak i rajo xoola seexu naa ñu ko topp bëriwul gaa yëpp jàngi xoola rajo yi ni mu neexe ñëpp a takki yàlla na Serigne Touba def jàmm kontaan nan bu baax Ousseynou ñu ngi sant sëñ Mamour mi fi jóge léegi kenn la ci Serigne Moussa Diop di sant Serigne seexu naa mu baax mii borom maam ju baax ji ubbay di rëbbi Cheikh Abdoulaye yow sa maam daa jàngale sëñ Touba sa maam dane nawet bu nangu baax na lool waaye xol bu nangul Serigne Touba moo ko gën sa maam moo ne woon gëm ak wóolu ak yaakaar ak ragal Serigne Touba lañ koy def mbaakol bi doomi soxna Fat Jaxate ji Cheikh Abdoulaye Mbacké Marema Jaxate gaynde Njolloor daaray Kaamin Cheikh Abdoulaye yokkub jumaa ja Cheikh Abdoulaye kër mag moom gi Cheikh Abdoulaye université bi Cheikh Abdoulaye ban lay sëppri sëñ Mbacké ak Maram Cheikh Abdoulaye mbajaay neen kàbb gay Ousseynou tafadal كان بسكمه مرادي كوني ربي قديم ما أخاتب بسوء والعوب زاسمه مساياك يا كلي كل قد جلا ولكن لا جل في سير والنسم مقامات خير الخلق غير ربي مخيبة الفلدان عن سورة النجم محمد المختار خلق مثله
واسمه مجيب مجاب المر المهلك العداء مبيع وماموس إلى الغرب والعجم مديه جلاهنا ينا مهلل مليء ومعصوم من الناس والوهم مدينة من مر ملة لنا جريء ومنجل من ذنوبي ومن سلم ما لا وعني بي في كل فاسد وسرت بي أبدان قديما بلا خم من الله رب العالمين باقي صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل اليم من الله رب العالمين باقي صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل اليم وصلى للعقل آمتي كتاب من رفعني بي إلى الجنان مصنفعني مع مماتا قد نهى النفوس ولي سواي ساق تنفيسا إلى سوى نحو انتهاء الموت نهى النفوس كلها بفوتي لم تنني مقدمات الموت وقد رفقت بالبقاء صوتي موت الذين كابدوني بدلوا من موت نفسي ما نعاني جدلوا ترسي عن الموت بقاء الله أبقاني الله لوجه الله كفاني الباقي من مات سرمدا وببقائي يسر أحمدا نفعني ولم يضرني ولا يضرني كلي هلي هولا ترسي عن الأمراض والممات بقاء هاسمي من السماد هلمني بقوله إليا البيت رافعا بي المردية لا شك في كوني بالأمين في وبالكتاب والأمين ملكني الأمين والأمين كتاب باخ جاءني تامين Muntaxa bàyyi xel la yàlla dogal na ne mbooloo dina fa ñëw di jébbale ab liggéey sëriñ bi njàngum sëñ Moussa lay gën a teewlu ci wax ji ngir xam la muy wax ak ka ko doon wax kam doon kon nag na ngeen ko ñaanal suñu borom sàmmal ma ko te yàggal ko fi lool ci darajey sëñ Touba di siyaare baax sëñ Yeddaali Njaay mi nga xam ne moom itam sunu xarit la sunu wëllëri la ku nu jàpp ci xasida yi la te sëñ Touba tax moom bu nu ko fekkee seen kër wax dëgg yàlla am dañuy wéttalikoo ci xasida yi di nu ñaanal boobu ba léegi sëriñ Seexuna bu sa ñu ngi lay ziar sëñ Seexuna Mbàkke maa ngi koy ziare bu baax moom itam moom it di sunu xarit ak sëñ Ousmane Boussou moom itam ñu ngi koy ziar sëñ bi daal sunu xol sedd na yàlla dogal na ne bu nu sañoon ñoo fi jiitu ñoo fi mujj ndax ñun ak ñoom ñoo bokk nekk ci att ba waaye saa bu génnee ci sëriñ bi dina yëkkati addiyaam jox na ko ngir sëñ Touba te moom ab sang la doomi kilifa la waaye xam na boppam bu baax a baax fee mu nekk di kër sëñ Muntaxa day rëg-rëg ja bari na lool waaye kenn yóbbu ko ci dara li war ci sëriñ rek la fa nekk
liggéey bi ko sëñ bi di liggéey loo it yemalewu koog dara boolewu koog lenn it saa bu sëriñ bi ubbee ci kanamam ci gannaawam lay taxaw di yëkkati sëriñ bi di ko bàyyee xel bu baax di ci bég léeg-léeg sëñ bi da koy teewlu ba nga ba ñi koy siyaare sax dañuy xam ne sëñ baa ngi ci njàng mi war na sëñ Tuubaa kon nag sëñ Moussa ñi ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la fi te dolli sag wér ca darajee sëñ Tuubaa barki xasaay bi yàlla dafa dogal jotaay bi moo xat rek waaye kon suñu sañoon mu gën a yaatu waaye yow moom ñu ngi lay bàyyi ak sëñ Muntaxa rek yàlla na la ñu baax lañ nee na ñu baax lañu ndax lii mu wax lii ndax nee na lii mu wax nii man ci kër sëñ Muntaxa laa leen fekk nee na moom mii ca kër sëriñ Muntaxa la leen fekk ñu yàgg fa lool nee na ñu yàgg fa lool sëñ bi it nee na sëñ bi it seen baat da koy dégg fu mu toll seen baat da koy dégg fu mu toll fu sori la ñuy nekk ndax nee na fu sori la ñuy nekk di ko jam ca kaw di ko jam ca kaw man maay tiim sëñ Muntaxa nee na moom mii sëriñ Moussa mii mooy tiim sëriñ Muntaxa bis bu set ci wetum ndeyjoor ci wetum ndeyjoor waaye man miy jàng sax waaye nee na moom miy jàng damay dégg seen baat yi nee na day dégg seen baat yi loolu nag pëstéef nee na loolu pëstéef moo ko man nee na moo ko man waaye doole mënu ko waaye doole mënu ko dimbalul sëñ bi ak ndimbalul sëriñ bi yar nañ leen nee na yar nañ leen am nañu taalibe am nañu taalibe moo tax ma jaxasoo ñoom nee na moo tax mu jaxasoo ak ñoom moom mi fekk naa ci kër ga ñu bari nee na waaye fekk na ca kër ga ñu bari waaye ñoom ñii xam nañ li may wax waaye ñoom ñii xam nañ li sëriñ bi wax ñoom ñii laa fa def nee na ñoom ñii la fa def ay soppe leen ay wëllëre nee na def leen ay wëllëre moo tax su ma génnee nee na moo tax bu génnee danaa leen yëg ci yitte nee na bu génnee dana leen yëg ci ay yitte nuyoo akum nuyoo ngir won leen ne nee na ngir won leen ni lañ fa nekk neex na lañ fa nekkee neex na ko moom mii nee na loolu mënu ko woon a ñàkk a sànni sëñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal foofa nee na kon sëñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal foofa ñaan yàlla ñu làq fa ngërëmam nee na mi ngi ñaan yàlla ngeen làq fa ngërëmam te nee na bu ngeen fa làqee nag dana doy tey ak ëllëg wasalaamaaleykum loolu sëñ Njaga yët daali Njaay nee na dafa am lu tuuti rek lu muy dëggal ci seere Serigne Moussa mii nee na ci Seex Abdu ñoom ñii nee na ñoom ñii taalibe Sëriñ Tuubaa bu leen gis taalibe Sëriñ Tuubaa bu leen gis te tegoo wut ak ñoom loxo te tegoo woon ñoom loxo te tegoo wut ak ñoom loxo te tegoo wut ak ñoom loxo daa yorut lu mu leen jox daa yorut lu mu leen jox waaye murit yëpp ëmbal nañ leen aw yiw ëmbal nañ leen aw yiw yéene nañ leen teraanga yéene nañ leen teraanga li ko waral nee na li ko waral du jàng gu ñuy jàng xasida dong nee na du jàng gu ñuy jàng xasida dong de pas-pas bi ne ci ñoom nee na pas-pas bi ne ci yéen ñii ba fuñ dajeeg nituk Sëñ Tuubaa nee na ba fuñ dajeeg nituk Sëñ Tuubaa amuñu xejj ak seen amuñu xejj ak seen fu Sëñ Tuubaa def teraanga nee na fu Sëñ Tuubaa def teraanga nangu nañ ko nee na nangu nañu ko fexe nañu koo xam te ña nga cay wut dara te nee na ña nga cay wut dara ginnaaw fu ngeen gis nag nee na ginnaaw fu ngeen gis nag bi def fa dara sëriñ bi def fa dara ngeen jéem faa wut na leen wóor ni da ngeen seddu na ngeen wóor ni da ngeen seddu jëmm ji nag nee na jëmm jii di sëriñ Moussa li fi dajale nit ñi nee na li fi dajale nit ñi du sëñ Abdou Wahab Diop ko jur rek du sëñ Abdou Wahab Diop rek ko jur rek de tax nit ñi bàyyi seen i yitte nee na tax nit ñi bàyyi seen yitte ñëw toog nit ñi nee na nit ñi seen bopp la ñu am seen bopp la ñu am amuñu lu ëpp seen bopp nee na amuñu lu ëpp seen bopp ñi nga fii seen ñëpp nee na ñi nga fii seen ñëpp seen bopp leen fi indi nee na seen bopp leen fi indi seen bopp leen fi bàyyi seen bopp leen fi bàyyi ngir nu leen sëñ Moussa def ngir nu leen sëriñ Moussa mii def bu leen jàpputoon nee na bu leen jàpput woon fonku leen bis bi xat na nee na bis bi xat na lool jumaa jaa nga fees dell jumaa jaa nga fees dell yeneen barab yaa ngi fees dell waaye teewut waaye nee na teewut kenn yàkkamtiwut feeg yeeweewut am na ñoo xam ne duñ dem am na ñoo xamante ni si duñu dem luñ jëflanteeg moom la waaye te nee na loolu lu ñu jëflanteeg moom mii la ñii bu leen ëttub sëñ Muntaxa ba boole waate nee na kon yéen ñii bu leen ëttub sëñ Muntaxa ba booleeg sëñ Moussa mii ngeen ñëw def nii mu yëkkati kaddu yi nee na mu yëkkati kaddu yi sëñ Touba la joo xam ne sëñ Touba la joo xamante ni si raxul dara yàlla na leen sëñ Touba wommat nee na yàlla na leen sëñ Touba wommat ba ngeen àgg fa ngeen jëm ba ngeen àggat fa ngeen jëm sëñ yéen daal di jërëjëf